xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci ab xibaar bu tiis lool moo daal di dal ci kaw réewum Sénégal. Mamadou Badio Camara nekkoon président du conseil constitutionnel moom mi ko mu daal di génn àdduna mbir mi ngi xew ci alxames ji ca Dakar loolu yi ginnaaw bi nga xamee ni Alhaji Ayiboun Malick Diop nekk secrétaire général du syndicat des travailleurs de la justice daal na koy confirmer le 5 septembre en 2022 moom Mamadou Badio Camara mi daal dañ nekkoon ginnaaw ba mu nekkee am membre ci conseil constitutionnel ci 2021 en 2022 ci la ko ab décret daal di fal mu daal di nekk président bi nga xam ni moom moo jiite foofee kon loolu yi ku ñuy wax président Macky Sall moom moo ko defoon mu daal di remplacer woon Papa Omar Sakho ginnaaw bi nga xamee ni am mandaam dafa jeexoon. ba tey moom Mamadou Badio Camara mi nekkoon nit koo xam ne nit la woon ku ñu ràññee lool wala sax ku ñu remarqué lool rawatina nag ci dernière année yi ñu génn fii ci réewum Sénégal rawatina contexte politique bi nga xam ni contexte bu agité la woon ci réewum Sénégal loolu yi kon moo taxoon magistrat bi nekk ku ñu xamoon lool. waaye ginnaaw bi nga xamee ne sax Macky Sall dafa reporté woon élection présidentielle yi moom Mamadou Badio Camara mi daal moom moo nag moo daal jël ab décret bu am solo lool daal di annulé li nga xam ni moom moo jël ab dogal bu am solo lool daal di annulé décret bi nga xam ni président daal na koy jëloon ngir daal di reporter li nga xam yooyu les élections daal di nag fixé ab date 24 mars 2024 ngir ñu amal ci suñu ay élections présidentielles. ba tey ginnaaw bi nga xamee ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi jël fonction ngir nekk ci boppam réew mi moom mi daan na fay defoon nag ab discours bu am solo lool waaye nag discours boo xam ni discours buy wane justice la ak démocratie. ba tey moom mii moo am ab parcours professionnel bu am solo lool moom Mamadou Badio Camara mi ngi gane àdduna en 1952 ca Dakar Mamadou Badio Camara ñu gën koo xam ci ab parcours professionnel am boo xam ni nag bu gudd la lool waaye tamit bu am solo ndax moom mi daal jaar na ci bopp chambre criminelle de la cour suprême waaye tamit daal fay assumer nag ay rôle yu am solo lool nekk secrétaire général de cette institution waaye tam moom mi mu daal di occupé poste secrétaire général de la cour de cassation de 1993 à 1999 waaye ba tey moom mii nag daal daan nay jàngee ci école nationale d'administration et de magistrature de INAM waaye nag ci ginnaaw boobu moom Mamadou Badio Camara mi daal daan nay jaar ci centre de formation judiciaire JFG ca Dakar waaye ba tey moom mii daan nay nag nekk président de commission africaine des droits de l'homme ci ab séminaire boo xam dañ ko organisé woon ci association nigérienne de défense des droits de l'homme ñoom ñoo ko organisé woon ca Niamey ci atum 2002. ba tey moom mi mu daal di bokk ci ay travaux yoo xam doon nañ ko defal ci ab commission d'enquête des Nations Unies chargée d'examiner les conditions de la détention Bujumbura nekk ca Burundi maanaam ab prison bu nekk ci Burundi kon ñu doon xool ca conditions yan fay téye nit ñi ca enquête ba Nations Unies doon def moom Mamadou Badio Camara mi bokkoon na ci. entre 2004 ba 2010 moom mi mu doon siégé lu toll ci juróom-benni at ca conseil d'administration de l'école régionale supérieure de magistrature de Irusuma ba nekk ca Porto Novo ca Bénin. waaye ba tey moom mii mu daal di nekk premier président bu cour suprême après en 2021 mu nekk membre du conseil constitutionnel te ginnaaw ba ci la jiitee sax boobu lépp conseil constitutionnel ci ab décret présidentiel boo xam ni Macky Sall moom moo ko signé woon. kon kooku mooy Mamadou Badio Camara Buzz 221 HD di leen jébbal am njaalam di ñaan sa borom jéggal ko te xaaree ko àjjana di leen jox dig daje ba beneen incha allah jërë ngeen